من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba barke borom Touba barke Cheikh Massamba mbokk yi tey nag xam naa ne ba ngeen di gisee fii nga xam ne rek fi la ñu toog tey ñu ngi ci fi nga xam ne rek mooy Touba ak Kër Madiop Sylla Kër Madiop Séeréer fi nga xam ne tey fi la ñu nekk ngir amal li nga xam ne rek mooy cant ki nga xam ne rek mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mbokk yi bu ngeen gisee fii nag tey ñu nekk ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim mi nga xam ne rek moom mooy doomam tey nag mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaan ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Khadim mu wax ñu lenn ci li nga xam ne rek mooy solo yu bis bi ak ni nga xam ne noonu la ci taxawoo ci ndigalu way juróom bi di Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah Serigne Khadim Diouf ñu ngay jaar bu baax. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci ndigalu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah moom mi nga xam ne suñu borom bis bi ci moom la sababoo ndax bis bi li sabab bi mooy suñ borom bi mu nammee ngënal yàlla mu teg ko ci loxo suñ borom bi ne wa anna al-fadla bi yadillaahi yuutiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim ngëneel boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu gënee ñëpp du loo xam ne suñ borom moo xool ba mu neex ko mu seet ko ci mbindeef yi def ko muy gën gi mbindeef Serigne Ismaïla ñoom Serigne Touba Khadimou Moustapha ñoom ñëpp suñu borom yóbbal leen ñu bay ci waaru lislaam bi góor yàlla yooyu fi jaaroon kon ñëw def ci saf liggéey Serigne Ismaïla Diouf suñu borom tawfeexale ko mu wàcc askanu séeréer askan boo xam ne ku leen xamoon ñu nangu woon dundee seen ñaq lañ nangu woon nañoo liggéey leen nag moo leen manqué woon mooy jëm ju mel ne si Ismaïla Diouf bu ko suñu borom nag tàbbale ci ñoom fa tabarakallahu xeet ñëpp wuyu si ndax nit ki moom ku lay woo ci jaamu yàlla liggéeyal islaam kooku day mel ni kooku da laa bëgg a jëriñ waaye bëgg laa jëriñoo te nag mbokk yëpp xam na ne si Ismaïla ab yëngam akub dalam lépp ci liggéeyal yàlla la ko def ci jaare ko ci nag ci ndigal Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ñaanoon góor yàlla bu ñëwati jamono bokk ci liggéeyam boobu ndax si Ahmad Tidiane yi ba mu liggéey ci tarixa Tidiane ñoom Serigne Alaaji Malick mu jaddit la woon ñoom ñëw leen ci ginnaawam bi yeesal Serigne Touba yi woote woon mu jaddit ndax Serigne Touba moo ne lil Moustapha na way du mooy jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu nam yeesalewaate sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sun yeesal boobu nag askanu séeréer dañ cee desoon ginnaaw Serigne Ismaïla nag bu ñu ñëwee ndax suñu borom lim ne wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi xam na ne xeetu séeréer ki leen mën a gindi mooy koo xam ne dañuy wax la ñuy wax ndax kat dañuy wax ne picc nag bu sabee picc de ko koy wuyu moo tax suñu borom bëggul kenn am lay moo tax mu wàccee leen jàmbaar bi mel ne suñu Ismaïla Diouf te suñu Ismaïla mii nag dafa ñëw ci ginnaaw góor yàlla yooyu ndax liggéey lislaam dafa yaatu te ñoom góor yàlla yëpp leen fi indi woon mooy toolu lislaam bi leen yitteel mooy ñax mi ci na set rek léegi nag moom bu waaru suñu borom dogal mooy waaru askanu séeréer mel na ni ñoom it wax dëgg yàlla dégg nañ woote boobu dégg nañ message suñu Ismaïla ba daanaka gis ngeen dëkk bi tey te xam nga suñu borom noonu la in sakartum la azidannakum moom day sant waaye ñu ngi ciy gis ak yokkute bu baax di ñaan yokkute boobu it suñu borom dolli ko bu baax di ñaanal yéen ñi waa média yi suñu borom gën leen a dooleel di barke Cheikh Ismaïla Diouf jërëjëf salaamaaleykum jërëjëf mbokk yi kooku mooy Serigne Khadim Diouf mi nga xam ne nag moom mooy doom di taaw ci ki nga xam ne rek mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah kaddu yooyu la ñu jëlee ci moom fii nga xam ne tey mooy ci kër Serigne fi nga xam ne rek mooy kër Madiop Séeréer mbokk yi nga xam ne fii la ñu nekk tey nekk ci fi nga xam ne rek mooy ginnaaw Fatick kon mbokk yi incha allah léegi ci kanam ñu fas yéene waat ànd ak yéen duggaat ci yeneen yoo xam ne rek tubaarkàlla lépp ci xéewalu cant gi lay doon mbokk yi nañ dem dëgg si. in way yo yaa ko bëgg a laaj seen tembe keme andoona yee te refu Darou Salam mbin Madiop Séeréer no kiin roog o tedu xa ref Serigne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah
andone rek ka garno xetule moƴu leranit ke andone te fu calel ke Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul fi ogna no sahla koy rena ref hakito xamben tadik fa kin xa tadak xa andone ko xoyta ndax wiine ngar a ngidmetinu yaano koy a ngidmetin calel ke andone Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul a simano ten yaga bo fa ndik koy te ref umma ka andone te ref khalifa fe a ref Sëñ Abdou Lahad Mbacké a disin ke andone te ref kena feñoxan yaga bo fa ndik ta simine a layne a toqale mene nda xan i ndamtongu ten a toqalaga koy te refu ke ma dena roxondoxa bo ñaar roog ne xey no saaxo laga ga i cooɗka rek oxe andona ye te refu ɓeerna ten a refu Serigne Khadim Diouf a refu ɓiyum o ngoor a genoxanan mu refna itam no calel ke rek te yoɗ ten xa ñuxurum no ke andona ye te refu o bes fa maak feke andona ye o mamaloxe ten wajurum fa ngoor a xoytan diine l'islam moƴu ɓaat ne andona ye te refu no xeet no seereer Serigne Khadim assalamu aleykum. Assalamu aleykum o fogole imo simnayi numa baax etta siminne nasi Ismaila bi ko waral na bisane en ngeɗan roog subhanahu wa taala yasam tamminen ne ɗo yonto won bi barakati nabiul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam anday fogole ke xetanna in mene xane ndax suñ borom ka lay du ya ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul iza dahakum lima yuhyikum te at me in xane nu nananga a koyit roog nu ndet njaɓ kino ndax nu nanange te cooɗa num Sëñ Ismaila baax rek a xoytume mosu rek a xoytume te tax fa tabarakallah nu nga ay xoytu seerele fop alhamdulillah we ngariɗa anne kene be jegan no qox den nda wax dëgg yàlla ka mbudlaan ke rooga cooɗe den mbir den te tax fop fa tabarakallahu antani yo nege kono i ngeɗa bisane fe ngarno me fof yasam roga faj aajo ke sahiran o batinan ngeɗa it ke in ke sirno xe meɓetnana bisane xenan doomu adama ke fof yasam roga fi anne in ne kene nak no ga'anga ka eetu gara me ndax mujaddid o xene yeesalida diine ñakke me ndax buur yàlla mayu a ngoytani yo fa tabarakallahu ta gara nak bo a fadid no xeetole Sëñ Ismaila Diouf a xooye den kena xoyna den tawhidullahi ngar yo na diini islam ndax suñ borom taala wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falam yuqbal minhu wa huwa fi al akhirati min al khasirin te tax surno xere na garna a xooyde na diini islam na andona ye tegin nak na njangalit Serigne Touba ko Cheikhul Khadim kananta ka waƴƴu kene ndax a leyɗe no masalik wala tuqasis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqat fatajhala ban got ci roog jaglin wa aduna yo ngaƴi wena ngara nak kananta Sëñ Ismaila Diouf fanene ka fok mujjati kena ngara yeesila na diine reftinu xeet na seereer ndax ne laytuma ndig ndax roog ka lay xeet lu refna rek lul keme xa andoona ye ka lay ga kena layaayo ndax suñu borom te lay do wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qawmihi nak te ref o xeetole sirno xe laya kalama den ndax kena layela kene naak moom a ŋaax nga naak rek o jaɓ kan te tax roog dana xooyna den diin islam dinit te njaaɓid no na mos a fi'a den xa talib Serigne Touba ne o ga'ange andona xene xenan roog a refayna den kon bisanana nege i nga'ay ne fog nena ndamtino fop ino we ngaɗa ke i ñanan me talif mbok yëpp yasam roog a jaɓ fop no barke Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. i njeglu a sereer ake baax.